asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu ku ci nekk turam santam tey ñu njëkk si njàngum espagnol comme ni ñu ko daan defee saa su nekk wolof espagnol yi wolof y bueno tey dañuy dikk si bueno pronombres complemento directo tamit dinañu dikk si pronombre complemento indirecto ndax gën leen ko mën a leeral bu baax ak yan wuute la am ñaari ya léegi dañuy dikk ci pronombre complemento directo ba pare ki dafay nekk me te lo ak la ak nos ak os ak los y las yii la yii mooy pronombre complemento directo mais dañ koy jëfandikoo saa su nekk du fekkee dañu bëgg a soppi ab tur si la ñuy jëfandikoo pronombre complemento directo bu ndee dugg ci benn grammatica yi nu dem ngir mën a soppi tur bi comme nu def a Juan nu ko def a Juan yo llamo a Juan man dinaa woo Juan yo lo llamo man dinaa ko woo ella llama a Marta moom jigéen bi dina woo Marta ella la llama gis nga ni muy soppee tur bi laa bi lu bu ñu jëfandikoo laa bi rek daanu xam Marta moom laa bi bu ñu jëfandikoo lo daanu xam Juan lay waxal moom dafay soppi ab tur day soppi tur waaw yo llamo a Juan man naa woo Juan yo llamo man maa woo Juan yo la llamo maa ko woo ella llama a Marta moo woo Marta ella la llama moo ko woo ok léegi nu ñëwaat si yeneen leeral yoo xam ni dina leer bu baax ci ñi ngay xam ni nooy jàng espagnol bi ndax bu nu demee ba war a mën a présenter lu mel ni ñu mën ko def ci anam yu gën ok a ver yo escucho la radio léegi yo escucho man maa ngi déglu rajo bi yo escucho la radio man maa ngi déglu rajo yo lii bu fekkee dañu ñëw pronombre complemento directo dafay wax yo la escucho ¿qué es lo que escucho? La radio ana laa bi moo nuy wan ni nun radio li ko waral article radio laa la kon laa bi moom la nuy def fii radio bi jarul nu koy bind fii si suuf ok jarul nuy bind la radio waaw pour mu gën a yomba si sama bopp moom nii lay def nu koy wax tamit pronombre de objeto directo ngeen la ma pronombre de complemento directo léegi bu ñëwee mi padre le gusta trabajar sama papa dafa bëgg a liggéey mi padre le gusta trabajar le gusta trabajar fii la le gusta trabajar jarul léegi nuy def mi padre le gusta bi rek day le gusta trabajar dafa bëgg a liggéey léegi jarul naan sama papa dafa bëgg a liggéey moom dafa bëgg a liggéey bi rek mooy indi pronombre complemento directo bi mu leer sama table bii moom lo que le está pasando se mueve por todos lados léegi bu ñu ñëwee fii dañuy def indirecto
perdona, indirect complemento dugal nañ si beneen bi li ko waral jàng nañu complemento directo léegi dañu ñëw si complemento indirecto. Complemento directo nan lañ koy jëfandikoo waaw ma leeralal leen ko wax leen seen tuuti kàddu waaw lan la koy mën jëfandikoo moom dafay ànd ak saa su nekk verbe bu naan gustar ak verbe bu naan doler mooy mettit, gustar mooy bëgg na. ok léegi si fii nan lañ fee ñëwee dafay nekk moom mais te ñu ci bàyyi xel léeg bàyyi xel noos day dikkaat moom tamit du soppeeku os moom tamit du soppeeku waaye fii plural dafay ñëw lees lu ko war a noo ngay wax lu ëpp benn bu ñëwee ba fii rek daanaka plural mooy lu bari singular mooy lu tuuti waaw si di fii nii ba ci kaw singular lay nekk si suuf day nekk plural lu bari ak lu néew. waaw léegi bu ñëwee fii nan la ñuy indi phrase yi ndax gën a mën a leeral sama mbokk yi ngay xam ne nooy jàngali. waaw lii nag grammatique la te dafay da nga koy dugal si grammatique boo demee tamit ba war surveiller nga ngay soppi tur gi comme nga boo waroon wax tur gi yow doo wax tur gi ñun tamit am na si sanu làkk yi am na wolof da ngay naan faatu waaye am na noo naan waaw noo koy daal xam nga et cetera dinañu comprendre lan ngay wax mën nga wax waa ji ba jóge fii te waa ji du xam ni moom ngay waxal booy no fii nii si tubaab bi tamit dafa am loolu ñoom mën nañ la wax ba jóge fi ci doo xam yow yaa moom lii aywa léegi nu dem ci a ti te duele el brazo el hombro nu def el hombro mooy mbagga yow mi sa mbagga day metti a ti te duele el brazo yow mi sa mbagga day metti a ti te moo nekk ni te duele el brazo sa loxo el hombro el pie la barriga la espalda digga gannaaw la cabeza a ti te duele la cabeza a ti te duele el brazo a ti te duele los ojos sa bët yi day metti a ti te duele los dientes sa bëñ day metti a ti te duele te duele day metti yow sa mbagga day metti yow sa loxo day metti yow sa baaraam day metti et cetera noonu nga koy def li ko waral parte del cuerpo jàng naan ka léegi du fekkee parte del cuerpo dañ ko jàng mu ànd ak article am ak substantif bi dañ koy ñëw noonu nga koy jëlee rek nga tekk fii yëpp gis nga a ti te duele a mí me duele fii nag dañ koy soppi tamit gis nga ami fii a ti mën nga si def fii nii ami a nosotros tamit ami mooy man ni ami me boo defee ami ngay def me a ti te a ella le a él le tamit léegi doole bi soo koy ñëw duele le hey koy jëlee duele metti rek duele yi soo koy ñëw a ti, a mí, a él, a nosotros. A mí me duele el pie. Man sama tànkay metti. A ti te duele los ojos. Yow sa bët day metti. A ella le duele la espalda. Moom digga ginnaaw metti. A él le duele el hombro. Moom mbaggam mooy metti. Léegi nag bu ñu ñëwaatee ci gustar nanu ñëw si gustar man na nu jëfandikoo ami tamit ba léegi ami me opla me gusta bailar man na bëgg a fecca ami me gusta bis nga fii ami me gusta jugar al fútbol
A mí me gusta jugar al fútbol. A mí me gusta estudiar. Estudiar. Man dama bëgg a jàng. Estudiar. Jàng. Estudiar jàng. Estudiar nag maa ngi am sama benn alumno benn taalibe mi ngi may laaj lan mooy différence u lan mooy wuute estudiar y aprender. Estudiar y estudiar. Estudiar y aprender. Ya. Eso es lo que me estaba estudiando, me estaba preguntando. Yo le digo, estudiar es muy fácil. Estudiar cuando estudias un idioma, cuando estás estudiando en una escuela, y aprender cuando estás aprendiendo idioma, cuando estás aprendiendo español. Y esto estudiar cuando se trata, cuando estudio en una universidad. Universidad o a la high school, yeneen yi etcétera etcétera. waaye aprender man na ne ngay aprender español, ngay aprender a conducir y etcétera etcétera. yooyu te conducir mooy dawal. waaw loolu daal moom laa ko si jot a leeral. waaye xam naa ni moom man nañ ko ci gën a mën a leeral lu leer ya. waaye como hay poco tiempo intentamos hacerlo así ya. Wow, a nosotros nos gusta, nosotros, diga ahora le voy a dejar va para nosotros o no, por nombre. A nosotros nos gustan, nos gusta, a nosotros nos gustamos. Ahora el verbo la, perdón. A nosotros nos gusta aprender el español. El español. Nun dañu bëgg jàng español. A nosotros nos gusta aprender el español. Nun dañu bëgg jàng español. A mí, fii tamit mën nga ko soppi. A mí me gusta aprender el español. Man dama bëgg jàng español. A ti te gusta aprender el español. Yow da nga bëgg jàng español. A ella le gusta aprender el español. Moom dafa bëgg aprender. A vosotros os gusta aprender el chino. Yéen da ngeen bëgg jàng el idioma chino, mooy làkku chinois bi. A ellos les gusta aprender a bailar. Ñoom dañu bëgg jàng fecc, a bailar. waaw yaakaar naa ni leer na tuuti jot nañ seen leeral. bu leerul rek si suuf ngeen bindal li ko waral dañuy jàngale te dañuy def lépp li man rek temps bu nu am rek jot bu nu am lu baaxee leen ko ndax seen niveau gën a mën a dem ci kaw. loolu mooy li nu gën a amal njariñ ngeen seen làkku espagnol bi mu gën a mën a dem ci kanam. waaw ngeen jéggalu nag li ko waral yenn saa yi da ngay wàcc liggéey doo bëgg dara lu dul xam nga lu dul relax nekk si lal bi et cetera ah. waaw di jéggalu baax a baax. kur yi moom saa yu na amee jot rek wàccu liggéey sonnul rek moom dina leen baaxee fi nga nekk nii moom. waaw dégg ngeen baat bi moom bëggul dara lu dul dem te di nelaw waaye baax na. waaw jërëjëf tey ñu yemale fii course yi hasta el próximo clase. Gracias jërëjëf.